ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew yéen ñuy suivre ci Gaston Production ak Sénégal 7 tey ñoo ngi fii nga xamante bi ni mooy arène nationale bu Pikine li ñu fi andi nag ba tey mooy coowal làmb li nga xamante bi nii moo amoon dimanche ci diggante Modou Xarañ Lo ak Siteu Yalmin làmb ji nag passé na bi làmb ji passé coowal làmb li dégg ngeen ko Modou Lo daanu na Siteu daanu na waaye Modou Xarañ Lo moo yóbbu ndam li delloowaat couronam Parcelles Assainies ñu jëli woon Père Max Mbargane fële ca Diamaguène wala fële ca Thiaro yi ca table Tiwaawoon mu ne am na lu ko yoon may te loolu mardi incha allahu rabbi lay ñëw jàkkaarloog CNG bi def li nga xamante bi nii moom la ko yoon may ba tax na moom la xëy si tey jii mbokk yi di mardi 26 novembre 2024 ñoo ngi fii ci arène nationale ma jàkkaarloog Père Max Mbargane ak président Cheikh Tidiane Niang président école de lutte Lamsar dañ leen di bàyyi rek ñu nuyoo mbokk internet yi bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi ak li leen fi andi. waaw jërëjëf fils comme ni nga ko waxee rek lépp continuité la c'est juste boo dee bind recours yaa indi say preuve moo waral lettre bi bind nañ ko démb li ci war a def yëpp def nañ ko mais dañ doon wite ay preuve am nañ vidéo yi ci angle yëpp moom la ñuy boucler nag def ko ci enveloppe dugal ko ci clé dugal ci 25000 indi ko CNG léegi nag mooy wane ne déposé nañ suñu recours di xaar na commission règlement yi discipline mu tranché ndax ñun gëm nañu ne suñ mbër dafa am ndam ndax topp nañ ko ci lépp Modou Lo dafa dóor épaule te épaule chute la dañu dégg nag ñeneen ñoo xamante ne nii ginnaaw ba ñoom loolu rek moo leen yitteel naan non deful antidopage dañuy rejeter recours bi loolu amul ñaari corps la yu bokkul CNG bokkut ak loolu dara waaw nit ñi dañuy wax te yàlla tax waaw loolu daal moo sababoon mbir mi. ok bala ñoo ubbee ak image yi nga andi ak sa mbër ci li nga waxee ne ci la am ndam ci loolu la ñuy njëkkee antidopage bi dañ ne Modou moom mi nga xamante bi nii sax dem na ardo bi mu jeexee dafa toog xaar ba def ko yow sa mbër ci niñ ko déggee comme information parce que ñun duñu wax mbër lu ñaaw parce que xamuñu lu ñaaw boo koy wax sa mbër dafa daw dem ñibbi deful antidopage. ki koy wax camp Modou Lo la bokk te ñun sunu mbër li mu war a def du ñoom ñoo ñu koy wax d'ailleurs
waxuñ ñu ko bi ñuy ñëw ci làmb ji bi ñuy préparé mais le jour J ñëw nañ wax ak ñun nañu bu ngeen paree da ngeen def antidopage bi mu ñëwee ma ne ko mbër mi mënul bëre rek ba pare di tekki ngembam dem di dugg ci biir di saw mais buñ paree ngeen convoqué ñu dinañ ñëw ñu nangul ñu ko ñoom ma ne leen fan la seen direction ne ñu ne ñi ngi CNG Siteu bi mu paree ñu dar ko bi ñuy ñëwaat fii dafa guddi kenn nekku fii booy wax da ngay wax loo xam mais waaw non parce que dañu respecté li ñu wax mais nga toog ñu naan daa pare daw dem fu ñu daw dem ñun def nañ li ñu war a def yëpp dañ ne woon coup de sifflet moo ñu boole maanaam bu ñu sifflet rek jeex na mais góor bala nga koo xeeb da nga koy ñam waxoon naa la ko waaw kon moo lay wan ne booy wax da ngay wax ci loo xam ñaari koor yi du benn mais ñun toujours luy yoon di dëgg dañ koy respecté bi ñu waxee ñun wax nañ leen ko ban nañu waaw amul benn problème seen siège fu mu ne joxul ñu numéro bu ñu leen di wooyee ñu ne ñoom fii lañ ne Siteu xam nga bu jógee fi balaa dellu këram di ñëwaat mu guddi bi ñëwee fekk ñu fi kenn te loolu wax nañ ko te ci kanam caam bu CNG ak cuun ci seen kanam kon booy wax da ngay wax loo xam mais nga naan non léegi bu ñu duggee recours dañ koy rejeté ndax defuñu antidopage loolu fu mu am waaye non dama ne ñaari koor la yu bokkul ñoom am nañ heure bu leen neexee ñëw seet la nga nangu leen ñu seet la ndax yoon moo leen ko may mais ñoom bokkuñu ak CNG booy wax da ngay wax ci loo maîtriser mais toog rek di wax ngir lu neex nit wala lu neex camp bi nga fare noo tëddeewul noonu xam nga bu doon keneen bu la wooyee ñëw ma laay wax mais xam ne ñoom daa am lu leen yoon may moo tax bin pare may la nañ bàyyi ba mu pare après dina ñëw laaj leen ñoom fan la ñu ne kon ñun et puis Siteu mooy mbër mi ñu njëkk a defal antidopage fii am na benn jour bëréwul ñu convoqué ñu ñëw mu saw ñu ma ne leen waa su paree résultat yi ni ñu koy xamee ñu ne non bu ngeen ñu gisaatul mooy wane positif na non daana am ay at ci ginnaaw Siteu mos nañ ko seet fii la ñëw seet su ko mais du woon jouru combat mais yow xam nga jouru combat takk say gàllaaj ànd ak say mbokk tekki sa ngem bi dem di saw loolu xel nangu ko non déggoo ma la xëy na ñoom ñoo xam mais wax noonu leen dinañ ñëwaat bañ na waaw nanguloon nañu loolu kon ñoom li ñuy wax xamuñu ko maîtriser wuñ ko bul wax ci nit da xamoo ni mu demee ba tey loolu lan la mën a jural làmb parce que tamit ñi ngi def loo xamante bi nii sensible na bien vrai que dina aar mbër yi nga xamante bi nii apte nañ pour bëre mais aussi tamit lu sensible la quoi waaw mais xam nga loolu yow da ngay sukkandiku rek xam naa bu jaaduwutoon CNG du ko nangu mais dama ne bépp sport ñoom yoon may na leen ñu ñëw ne nañ xool athlète bi kon nga xam ne man lu ma xam la président Cheikh mi lu mu xam la dama ne ñi dar Siteu staffu Siteu dañoo gëmm mais nelawuñu jërëjëf ok ñu ñëwaat ci fee yi nga xamante bi nii moom nga dugalee recours muy lan moom muy lan action am na moo du sëkkatal ko ñu daw daje mu téye ci loxo bi manuel ko Siteu rëpp mu di ko puus Siteu raso fàq ko mu dóor épaule chute la man a xam sax kaat appi épaule bi moo njëkk a dal te épaule chute la ok ba tey dañoo gis gars yi génn yeneen circulaire ka ne épaule du chute règlement yi dafa changé wala non dara changé wu ci maa ngi nii règlement yi mi ngi ci article mi ngi nii dara changé wu ci article bi nga yor épaule chute la non épaule chute la chute bu leer te moom bu dul woon épaule sax bu dul woon saako yi bu jógee kanam géej yëpp ay taq de saaga yee tax mbagg mi rek taq de waaw yow moom li dal ëpp na épaule sax bala maa ñëw ci président dafa mel da nga déposé sa recours ànd ci ak xel mu dal buñ la joxee victoire da ngay jël mais buñ la joxul victoire da ngay dugal appel wala dafay yem buñ ma joxul it ma xam ne dañoo def lu leen neex arbitre il est le maître du terrain mi ñiy seetaan ku ne sa arbitre bopp nga te majorité bépp xam nañ ne Siteu am na ndam loolu laal moo am solo xaw ma nag ku bëgg a def lu la neex bala maa ñëw ci président ñi ne Siteu ni mu daane Modou Lo parce que kuy génn du daan ki nga xamante bi nii moo nekk ci biir di ko daane loolu du règlement de kooko da ko wax ci coobeero boppam waaw li mu wax dara amu ci loolu du demeewul na de Siteu noonu la daanee Zarko te mbëri ci daan bëri na de action bu commencé ci biir jeex ci bitti jël la kii def action bi wala ki doon génn ñëpp a ci yem amul position maanaam kii rasu du daan yooyu wax bu yàqu la ak bëgg lu neex nit wala nga contre nit di wax demeewul noonu gis ngeen fi action yu bëri bu commencé ci biir nag avant ngeen di génn arbitre sifflé bu ngeen daanoo ci biti dañ leen di woowaat ndax coup de sifflet moo leen boole moo leen tàggale mais coup de sifflet amul moo waral ñu dem ci VAR ba ak di consulter ay juge am règlement ñun dañ ko xam parce que même luñ ci xamul dañ koy laaj loolu amul fenn. ok bi nga déposé recours
da nga dem déposer recours mais jot nga benn kayit retour wala jotagoo. kayit baa ngi nii léegi nag dañuy xaar commission bi àtte buñ paree li ne ci PV bi danañ ñu ko wax procès verbal bi danañ ñu ko envoyé. waaw te ñi ngi am yaakaar ci ne dinañ am gain de cause ndax nag buñ ko tegee ci yoon rek non Siteu daan Modou Lo. ok coow li nag bari na dinañ ci ñëwaat waaye président bala ñoo xool kayit bi dañ lay nuyu rek président école de lutte Lamsar président Cheikh Tidiane Niang ñu ngi lay siyaare bu baax di la bëggee. mu doon te ñu ngi lay fay bu baax di sant yàlla di julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur vraiment di leen gërëm aussi te di leen sant ci ñëw bi ngeen ñëw fekk ñu fii ci arène nationale. ok tey yow yaay président école de lutte Lamsar sa mbër dernier combat moom ak Lac de Guiers defoon ngeen recours ngir ne benn avertissement boo xamante bi ni Lac de Guiers daf ko waroon a jël te jëlu ko mais recours boobu Siteu mu jëw ci am ndam ñaari recours yi nag bokkul bii da ngay ñëw rek raame pour chute ana tey lan ngay wax sénégalais ak lan ngay wax sa ñi nga xamante bi ni ñooy supporter Siteu. waa xanaa di leen gërëm aussi te di leen sant te di leen xamal ne ñun lépp lu ñu waroon ci bés bi aussi def nañ ko lépp loo xamante ni tamit xewoon na ci jouru làmb ja ñu ci bëri aussi tamit gisal nañ ko seen bopp bañ nga ko ba ni recours Lac de Guiers ak recours bi ñu def contre Modou Lo duñ benn comme duñu benn rek donc alhamdulilahi rabbil alamina parce que làmb boo ci nekkee dafa am lu bëri loo xamante ne nii dafa am ci biir làmb te bokk ci biir làmb daan am na ci biir làmb nga am ndam ci biir làmb joxuñu la ko nga dem ba ci biir nga def la lay yoon wax yoon wëlbatiku xam ne moom ñamu envoyé woon peut-être ñoom ñoo gisut lañ war a def wala ñoom ñoo ko xamul ñu mujj retourné waat pour dellu si ci ginnaaw donc ñun ba nga ni si yéen li làmb laaj wàccaguñ ci dara parce que xëy na làmb ji mënoon na arbitre mënoon na woote waat ne nañ bëre waat ñun ñu taxaw ne suñ mbër nii naa nangam mais gis nga bi arbitre woote waat ne nañ bëre waat aussi tamit mbër ma la mu war a def na ko ci saa si parce que waxoon nañ ci moom démb ak barki démb avant la dara di xew l'arbitre c'est le maître du terrain lépp lu mu la sant ba muy yëkkati loxo ka am ndam na nga continuer def loolu continuer na def loolu kon moom jaanam wàcc na ñun ñoo ci des ci li nga xamante ne yéen ñun war nañ ko def muy recours ak CNG bi nga xamante ne yéen aussi waroon nañ ko déposer kon ñun li ñu ci yoon may ba nëgëni si wàccaguñ ko bal bi ci camp wu CNG la nekk. ok kon recours bi nga déposé tey am nga ci yàqin bu wér aussi tamit na di nga ci am retour. am naa ci yaakaar bu baax a baax ne danaa ci am retour boo xamante ne yéen aussi moom mooy bi ñu gënal. te bi ñu gënal moom mooy li nga xamante ni aussi mooy njëriñu làmb ndax kenn ku ci nekk la nga moom bu ñu la ko joxee rek coow doo am te jàpp nañ ne ñun lii ñuy laaj dañ ko moom parce que bu ñu ko moomutoon aussi duñ ñëw laaj ko donc kon ñun am nañ ci yaakaar bu baax a baax. ok bala maa jeexal ak yow ñi nga xamante bi nii tamit dañuy xaxaar sa mbër Kane mi ngi ci VIP yi mais stratégie bi muy bëree du stratégie boo xamante bi nii moo koy jëmale ci kanam parce que bu arbitre sifflé si digg géew day dem si làng lan nga leen di wax. waaw ñooñu li ma leen di wax bëri na ci ñu ci nekk aussi ci plateau yi vraiment man dama leen di xaw a blâmer parce que li ma leen di blâmer ñëw mënuloo yore mbër muy peser 65 kilos nga téye ko vraiment di liggéey ak moom ba mu bëgg a def presque lu mat 20 combats bay bëree si combat royal ñu ne ñi ko yor dañ ko waroon a def lii wala dañ ko waroon a def la ñooñu ñun amuñ lenn loo xamante ni aussi lu ñu leen di laaj la ñoom suñ buggee def ñoom loo xamante ni moo gën li ñuy def ñoom nañ dem créer ji champion bu mel ne ñun bi ñu am parce que ñun dañoo liggéey créer ba mu egsi fi yéen ñu naan waroon na dolli li wala warul dolli le ñun stratégie bi ñuy bëree ak yoon bi nga xamante ni aussi ñun moom la ñuy jël ñun duñu ay dof max wax na ko léegi gëmm nañ waaye nelawuñ mënuñu téye benn xale muy peser 65 kilos bañ indi ko ci combat royal ñu naan ñi ko yore dañ ko waroon a indi ci lii wala dañ ko waroon a indi ci la ñun amuñu benn leçon boo xamante ni aussi moom lañ leen di laaj ci làmb la ñu nekk ñun ñi ngi def ay résultats ci ay làmb bu eggee ci ñun ñu war koo corriger ci leneen bu soobee yàlla ñun danañ ko corriger mais ñun amuñ lenn lu ñuy laaj ci ñoom. ok kon da nga kàddu boobu ñi naan Siteu dafa war a taxaw di bëre ak ay moromam ba chute am da nga bëgg na ñoom dañuy xeex Siteu wala Siteu neexul. non du question que ni dañ leen di xeex mais aussi tamit li ci seen problème mooy que xam nga nit su fekkoonte ne yéen moom aussi moom li muy bëre dafa nekk loo xamante ni soof na ay amateur am ci ñaata combat la ko Siteu def. ñaata combat la ko def digganteem ak Lac de Guiers poids lourd bu toll ne Lac de Guiers war ngaa mën a bëre ak moom di taxaw ak moom ay stratégie la ñuy am. football sax da ngay gis équipe di daje ak Barcelone arrière taxaw ci ay camp di procéder ay contre donc ñun ay sportif de haut niveau lañ xëy na nag lu ci bëree bëri nit ñi aussi comprendre uñ parce que gis nañ ne Siteu moom xëy na nangam mais li ma leen di wax daal ñun amuñu lenn lu ñu leen di laaj def nañ le tout daal ba créer ab champion boo xamante ne ni bëri na combat royal di ñaan yàlla aussi tamit CNG étranger jox ñu suñu couronne roi des arènes ñu dem ñibbi ñoom ñi am xam-xam te mën nañ dem créer ju mel ne lu ñu def. ok fi may jeexalee ak yow aussi tamit sa mbër lan la lu ko suñu borom may la wala lan la parce que dañu gis mu jël défaite ci contre Lac de Guiers macha allah am beneen combat bu gën a baax cachet bi gën a yéeg
contre Modou Lo ñu gagné ko par avertissement ñuy réclamer beneen combat boo xamante bi nii mën naa gën a rëy bi mu jógee bu dul couronne roi des arènes quoi. loolu yàlla kenn mënu koo génnee ci dara ndax ay jullit lañ lépp ci borom ndogalu su waaw maa ngi ñëw grand loolu yëpp ci dogalu suñ borom la ci suñ dogalu suñ borom la dafal ndànk rek man ñëwuma ci defet bi ci dayo mbër mi laay ñëw dayo mbër mi laa ne la moom fi mu toll dogalu suñu borom la kenn wérante wut ne lépp lu mu am yàlla moom moo ko may mais tamit ak liggéey ndax mbooloo mi ngay wax ne ñoom ñoo koy toppuñ ko munul dara toppuñu keneen nag keneen ñaata lutteur ñoo nekk ci arène bi te kenn toppu leen kon moom liggéeyam jomam fullaam ak faydaam aussi ak liggéeyam moom moo tax aussi mbooloo mi di ko topp te it kuñ ne woon keroog Modou buy bëre ak Siteu ci combat royal côté Siteu dana fees côté Modou du fees ñu ci bëri aussi danañ ko weddi ak aussi tamit biir ak aussi fañ ko yóbbu ñu ëpp ñu doole fuuf ci ay autorité ëpp ñu doole ci lu bëree bëri mais yàlla ànd ak ñun liñ soxla woon ci mobilisation aussi am nañ ko liñ soxla woon ci bëre bi aussi am nañ ko liñ bëggoon ci combat bi mbër mi def na ko sant nañ ci yàlla bu baax. président kontaan naa bu baax. merci beaucoup Modou Anta. merci beaucoup. décharge baa ngi ñeen déposé nañ licence kii bi recours bi waaw. directeur administratif déchargé na ko heure bi nga xamante ni aussi moom lañ ko dugal di ñaan yàlla aussi tamit ñoom ñu gaaw a tranché balaa yàgg ndax ndam nag wax dëgg yàlla bëgguñu mu yàgg tuuti dañoo bëgg balaa ceeb bee sedd rek vraiment ñun tamit ñu lekk voilà. am ngeen jaajëf. père nga ne la dëgër daanu la Modou Lo daanu la. non boo ne li tax nga am defet sa kase di yokk parce que par point moo leen di tàggale daan mooy walbit gang yéenu ba taxaw dóor ci buñ ko defoon dañ naan kii daa sob ñii duñ moroomam waaw man maay tontu ci loolu bu doon daa ñëw wala la dëgër wal ko ba mu mokk nappaaje ko Modou def ko loolu dañ naan kii daa sob na wàccaat ci suuf mais par point même football série de penalty boo leen di tàggale kon def na li mu war a def moom. ok fi may jeexale yow benn question rek père. Aziz de moom xam nga ne père Aziz moom coow rek. ko neex yow nag daa mel nee na ku ñime nee na ku ñime père daa mel da ngaa ragal na. non damaa wuy téléphone léegi nga xam naa da ngaa xam ne moom laay wuyu yow dama mel daam waaye ndongo daara nga c'est normal ndongo daara nga. jëlal père jëlal. non ndongo daara damaa bëgg a dugal ndongo daara la. appel baa ngi ñëw. ndongo daara non jël naa ma ne ko ma wuyu Modou Anta yeggali li may def te woo la. daa mel ni ñime woo Aziz. dama ko ne maa ngi wuyu Modou Anta ndax maa ko woo ak ñi mu àndal maa ngi pare léegi woo la. maay wax ak yow man maay wax ak yow jëflante ku bari non man maay wax ak yow te ñime waaw yow loolu du suñu problème dama ne la woon démb te wër na àdduna nangul naa ñëpp seerum bër waaye nanguma ku man yàlla min loolu samay kàddu la man xam naa ki ma yor nanguma ko man de te ñëpp nangul naa leen nag li ñu doon ndax ñooy ay champion lañ waaye xale bii ci jàmm gën xale bi januar bii nanguma ko man macha allah kooku mooy père Max Mbargane mbokk yi yaakaar naa ne nag Sam sponsor bu mag bi mooy l'animal gis ngeen ko moom laa sol nii macha allah muy logo boo xamante bi ni boo ko solee da ngay ànd ak motivation muy logo boo xamante bi ni macha allah boo ko solee beneen nit ngay doon waaye benn entreprise la boo xamante bi ni doomu réew mi moo ko moom ma nga ca bitim réew di bay waaram te bu dellu see incha allahu rabbi di ngeen xam ne am na ambition yu mag a mag a mag a mag ci logo bii nga xam ne mooy animal mbokk yi le 11 janvier Momo production di Modou Baye Fall moo woote fii ci arène nationale bi diggante Bécaye ak Kaw Gourdin Sinapeur ak Fils de Sogé ak yeneen combat mbokk yi Sam bu rafetee rek Aliou la Ramdan Couture suma waa ji nee naa la saa bu rafetee rek moom la kontaan naa ci moom bu baax yére olof saa bu rafetee moom la sama waa ji Abdou Tall bu xarañ loo kontaan naa ci yow Galso 94 Kanji production président école de lutte Boy Niang le PDG maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax gars yi le 1er décembre incha allah rëg-rëg ak Boy Niang fële ca Côte d'Ivoire Lac de Guiers ak Ada Fass fële ca Côte d'Ivoire incha allahu rabbi jërëjëf. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industrial Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industrial Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé
defee boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne nii mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne nii moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième main. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne nii moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal.